lolou day wa deug yalla man mom dama ci contane ñu wax ma ci puisque depuis bobu ba légui exprimer wu ma ci walum lion yi té ñepp xam nañ né nak premier supporter la bu sunu lion yi yaakar na né ni ma gissé équipe bi sur le plan tactique technique psychologiquement moralement et physiquement japp na né am nañ taxaway mëna rivaliser ak équipe bu nekk ci aduna mën nañ door Algérie tay wa wala équipe Sénégal équipe bu meunta door amul lamay laaj kay moy caractère ci suñu équipe bi caractère gu mot seuk bo xamantene dañ xamné population bu Sénégal nek nañ seen ginaaw ba jeex tak waye coupe lañ bëgg lool nak caractère mo koy may lion yi ñongi seen ginaaw ba jeex tak force détermination caractère ful ak fayda ñu indil ñu li nga xamantene ay at ñongi daw ci ginaaw kon vive les lions tay gëm naane dañuy door Algérie waye li ci upp solo du sax door Algérie ci champion lañ nek ci compétition lañ nek ay match yu bari lañ wara gérer coupe dal lañ soxla ci ñom.